man de bu ma la mënoon conseiller dinaa la ne ku mel ni Kayz Fof nga moytu ko bu baax a baax. Ah Macky Sall ay mbokkam dinañ jooy waaye say mbokk dinañ jooy tamit. Donc sama gars yi arrivé là, ce message s'adresse à tous ceux qui disent que Ousmane Sonko est un homme violent. En tout cas, moi personnellement, je sais que si jamais vous écoutez des gens comme ça qui se disent partisans de Sonko, ñi nga xamni buñuy wax da fay melni ñom Sonko lay andal, vous avez bien raison hein, de dire que Sonko est un homme violent. Mais day fekk nak ngeen xol ci ñi dañuy buruxlu. Ils n'ont aucun respect pour Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mooy koo xam ne bu nekkee da nga ànd ak moom te am respect ci moom doo woote violence. Ousmane Sonko est le mieux placé pour wax yii nga xam ni moom la gars yi di wax te bu ko waxoon léegi ngeen gis Sénégal tàkk waaye def ko. Ousmane Sonko bu xëyoon suba joxe ordre ne sénégalais yi def leen lu ñaaw di ngeen gis ay sénégalais yu def lu ñaaw. Mais bien au contraire day jug ne sénégalais yi def leen lu baax. nga gis sénégalais yëpp jug def lu baax. kon képp koo xam ne yaa ngi xool kuy Kayz Fofana wala ngay xool keneen ak keneen ñu mel ni ñoom di wax di woote woo Ousmane Sonko ba pare di promouvoir la violence boo leen ne Ousmane Sonko dafa violent yéen a ngi koy tooñ. Donc j'appelle aussi tous ceux qui sont de vrais patriotes. Je parle aux vrais patriotes de Pastef ou qui ne sont pas de Pastef à faire très attention. Mais particulièrement à waa Pastef bàyyi leen xel ci ñii nga xam ni ay mbóot la ñoo ay kañaak ay unq yi nga xam ni dinañ dugg si ci néeg bi te bokkuñu ci néeg bi bàyyi leen xel bu baax ndax neex nañoo xàmme. Man moom c'est ça l'appel que je lance. Un vrai patriote boo ko gisee da nga koy xàmme ndax patriote yëpp dëggantaan ñoo bokk sax ni ñuy waxee sax ñoo ko bokk. Quand ils parlent tu sens tout l'amour qui se dégage de leur cœur ndax benn bëgg seen réew ñaar ànd ak koo xam ne daf leen prouver que ni bëgg sa réew lu baax la.